doom waaye sunu sëriñ di Mouhamadul Moustapha Sy bi nga xam ni moo yor mustarshidina wal mustarshidaat man yàgg naa koo dégg ki bàjjanam mu yàgg ànd ak ñoom ci biir yàgg ànd ak ñoom ci biti fekk na ma jëppal ba tàyyi booba maa ngi Maroc di dem di jàng si waaye bu ma ñëwee fekk ko mu ànd ak yow ngeen di jaxasoo ak ñoom boobu ba léegi nag teggiwul tànkam ci loolu bu ñëwee gàmmu Tiwaawan gis naa umu xayri nam fay demee ak ñoom yaay sa fekk ñëpp ay taxaw loolu nag yàlla na sax te yàgg loolu mooy ak mbokk dañ koy dundal tant bi baas bi am na ku ko moom lii am na ku ko kii am na ku ko waaye am na loo xam ne li moomuñu ko te mu ngi ci sunu biir muy ak mbokk alalu te inna allaha kaana alaykum raqiban waaw inna allaha kaana alaykum raqiban nii ngeen koy rafetale nii rafet na te noonu rek la jël matériel bi yónnee fi ay xale yónnee fi micro yeeg yëpp fa tabarakallahu génn moo tax ñëwul yebal jël deretam boole ci dañu teg ko ci seen biir dëgg la yéenay bàjjanam mu yooyu yëpp mais mënoon na ko ci bañ a fekk rek yónnee ko defee nag liñ ciy ñaan rek mooy gën jàppoo munta ñàkk ndax Seydina Muhammad moo ñu ëpp ñun ñëpp waaye jaar naa li kulli nabiin aduwwun munta ñàkk moos lii ngeen di dox du sotti waaye téye leen ca rek ka koy sottal du yéen du moom mi koy wax ki koy sottal kenn la rek muy yàlla jàppoo leen bu baax ndax diggante bi yàgg na man booba jógee naa Fuuta dem Maroc ba ma jógee Maroc léegi 95 la te at mu nekk mu am muy yónnee bu ngeen ko gisee bu ngeen ko gisul mu ngi yónnee yàgg naa ànd ak Moustapha di ñëw ci kër ga di ñu fa fekk di ñëw ak yéen di jàppanteeg yéen loolu na gën rafet na gën demante bi gën di am seen dëkkandoo gi it ngeen gën ko dox bu leen ci xajal kenn bu leen ma ci xajal man bu leen ci xajal keneen yal na leen ci yàlla jàppale nag seytaane moom moo bëggee noonu rek moo bëgg yàq la bëgg fu mu toll ba ci am nag ba ci shayatinul insi nag moo ci xaw a doy waar xam ni ka la seen maam Seydi Hadji Malick waxoon ñamu nekkaloon daf di leen moytoo waxuma ngeen moytu ñi ci mbedd mi waaye moytu leen ña ngeen di àndal jàkka ji moytuloo ma leen ñi ci mbedd mi mais moytu leen ña sa jàkka ji bu ko defee nag loolu mooy loolu ida qaamu ila salaati qaamu yurauna annaasa illa qalilan bayna la wala waxi kan la ku mu umpale kenn te it innal munafiqina wal kafirina fii darakil asfali min annar yàlla nañ ci yàlla boole mag ñi dañu baax amul dara lu baax lu ñu nëbb lu ñuy def lu baax it danañ ko def te bu ñu ko leen ca tudd ko defee nag ñu ñaan suñu ab yi yónnee bàyyi léppam yónnee fa tabaarakallah xorma rek bu ñu déggee ci place dootuñu bëgg ñëw waaye fekk na bëgg nañu mais nag am na lu leen téye te xorma rek la waaye bu dul woon bu yëgoon ni nekkuma fi dana jéem a soox ba ñëw waaye ñoom ku ñu yëg ni diwa ngi ci place mu dem seen pap Abdoul Aziz ngeen baal ma xaq foofu lay tëjee jox kii ñaan dañuy góor gi Abdoul Aziz Dramé ci Liberté 3 dafay wàcc benn góor nuyu ko ni quoi sëñ Babacar da ngi di kaamil bi mu daal di duggaat ci oto bi ma déggee ñu ne mu ngay dem ma daw mu ni ma du yow demal nga toog sa maam la demal nga toog noonu la demee boobu maa ngi ci kaamil bi di jàng benn góor jàpp ko di ko wàccee ci oto bi mu ne ko sëriñ Babacar a ngi ci biir ci kaamil bi di jàng mu daal di ni ko bàyyi ma bokk ma duggaat ci oto bi dugg ci woon ma léegi ñu ne góor gaa ngay dem ma daw di ko dabi mu ne ma demal toog du yow Alaaji Maalik te xam nga loolu yëpp ay dars la ki def noonu kon yow bu fekkee ni dund nga loolu dem ci beneen place di fa fekk ku demee noonu kon lañ la jàngaloon moo ko ñoom ñëpp te ay kilifa lañu nag suñuy kilifa lañ bu ñëwee ñu ñëpp dañu war a able waaye di wax ni ñoom fi leen yàlla teg ak ni ñuy joxentee cër ci seen biir kon loolu yàlla mooy sa diggante yow Fatou ak sa doom ak sa sët bii toog
tabarakallahu yàlla na yàgg ñu sant ñëpp nag waaye Abdoul Aziz nga tëj rek xam naa ni ñu